أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وصحبه وخيره تعالى وبركاته. noo ngi nuyu mbokk yi teew ci jataay bi di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp. xam naa buñ ko tegee ci loxol Serigne Moustapha Moussa tàmbale ko ci moom mu dem ba làmb bokk yi ci jataay bi yëpp di ndokkeel bu baax njabootug Serigne Bachiru gi nga xam ne ñoo taxawal guddi gi te daayira Alfulkul Mashhun di seti Serigne Bachiru wuuti ci ñëpp amal ko ci organisation bu mat bu am solo noo ngi leen di sant bu baax leen ndokkeel di ñaan sunu borom gën leen cee dolli tawfiq. bu ko defee jataay bi ne ko sëñ Muxtaar Seck waxee daanaka dañuy ubbil sëñ Ahmadou Daaru Muxti ñëpp xam ko ci xam-xam xam ko ci man koo leeral macha allah waaye xam ko ci mu dib murit kon mooy waxtaane téereb sëñ Bachiru bi ñuy wax menanul baaqil qadim fii siirati cheikhil qadim sëñ Bachiru bindu ko ci dunduk sëriñ bi. waaye nit ki bala ngaa dugg ci mbindam xam ko baax na ci kon dañ ko ubbil mel na ñuy wax tarjumatul muallif xam la sëñ Bachiru mu bind téere boobu mooy kan jox sëñ Ahmadu mu soog a dugg ci téere bi ndax nit ki xam histoire am tuuti xam siiram dana tax boo duggee ci mbindam. ci misaal sëñ bu mag bi boo jógoon rek dem ci mbindam te xamoo sëñ bi fi mu jaar siiram taarixam xam nga léeg-léeg nga gis mu naan katabtu fil bahri bu baax boo xamutoon histoire sëñ bi da nga naan moom katabtu fil bahri mooy lan bind naa ko ci géej gi waaye boo xamee histoire ba nga xam ne bu nee katabtu fil bahri Gabon la jubloo wax muy bi ko tubaab bi yóbbee ci al-ghaybatul bahriya. loolu lay misaale am solo gu xam jëmmi ki bind dana la dimbali ci nga xam mbind ma. kon ci xam la sëñ Bachiru ni ko ñu bari xame mi ngi ganee àdduna dëkk bu ñu wax Gàll-Yal ci Njàmbur la bokk ci région Louga. ay tool la woon bokk ci dëkk bu mag bi ñuy wax Kokki. lan moo waral loolu booba soxna Xarija ak maamam mi wayjuru soxna Fatim madu maam foofa la nekk maami sëñ Bachiru yi ne foofa ñi jur soxna Fatim madu maam ay waajuram. sëñ bi muy dem soxna Fatim madu maam sëñ Bachiru ngi ci moom te feeñagut. sëñ Bachiru yabal ko sëñ bu mag bi yabal ko ca ndayam ngir taxawaay ba cay war loolu moo indi te booba ndayam ma nga foofa loolu moo indi sëñ Bachiru ganee àdduna Gàll-Yal. ay weer rek la sëñ Tuubaa am ci géej gi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daf ne jumaada thaniya aw Sha'baan maamu koor wala baraxlu dafa ne maamu koor nag moo gën a lëng ci la sëñ Bachiru ganee àdduna. sëñ bu mag bi ay at bi mu amee ay weer ci géej gi la yónnee benn laatar ne bu ganee àdduna nañ ko tuddee Muhammadul Bachir al Bachir nag ci arab mooy ki indi xibaaru mbég bi. ñëw na ci alquran ci chance boobu gis nga sayyiduna Yaqub ba ko doomam Yuusuf réeree ay at mu ànd ak metit di jooy ba ay gëtam muuru ba ñu gisee Yuusuf ca Misra Yuusuf ka mu yabaloon jox ko mbuma nga xam ne ci la sayyiduna Yaqub war a tàggoog njàqare la kooku la alquran tudde al Bachir kay bégal si sayyiduna Yaqub ci feeñuk Yuusuf. falamma an jaa al Bachiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira. kon sëñ Bachiru dafa mel ne mi ngi bégle ci dellu si sëriñ bi waaye ci amoon la muy wut. sëñ Tuubaa wax na itam ca leetar ba bu bis baa bisub tudd ma nañ ma lebalub gàtt danaa dellu si te bu ma dellu see luñ ma lebal danaa ko fay.
ci la loolu mooy aju ci gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Bachir. ba mu tollee ci matadal jàng fekk na lu ko jiitu bi sëñ Tuubaa amee ay at ci géej gi sëñ Mabaabu Guèye ñu xam mbokkum sëñ Adama Guèye fekk na mu am àddee ju muy yónnee sëriñ bi ca géej ga ab kaamil alquran bokk ca ak it di ko xamal génn àdduna ak sëriñ Adama Guèye moom mu nga xam ne ñu bari xam nañ ne wala dégg nañ ne moo jëkk a jébbalu ci sëriñ bi ba kaamil ba demee sëñ bi wax nañ nañu delloo siwaat kaamil bi ci réew mi Sénégal ba Mouhamadul Bachir matee dal nañ ko ci dalal kon lépp mi ngi yittewoo mbirum sëriñ Bachir kaamil boobu ci lañ dalal Cheikh Mouhamadul Bachir ci la jànge maanaam bi mu demee ba war a toll ci jàng sëñ daam Abdourahman Lo moo ko dalal alquran ci ndégalul maam Thierno mi sëriñ Tuubaa bàyyi woon ak njaboot gi sëñ daam nga xam ne moom mbootum alquran dafa mel ne moom la ko sëñ Tuubaa dénkoon gis nga sëñ Moussa Ka ca way wa moo saxal Cheikhu Abdou Daaru Alimin jox ko mbootum kuy jàng fi alquran sëñ daam moom moo jàngal sëñ Bachiru alquran moo ko tàmbalil ba suratul Fath ni ko ñëpp xamee bi sëñ bi ñëwee laaj ko mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin mooy bindam bi mu mujj a jàng nga sëñ Moussa Ka ne Bamba dal dina teqet na ñëpp bég leen gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen kon seere woon na sëñ Tuubaa ca dem nga al Bachir seerewaat ko ci ngërëmul yàlla loolu nga xam ne ba saxaaba ya jaayantee ca sulhul Hudaybiya ca la ko sunu borom wàcce woon jàng alquran gannaaw bi nag sëñ bi jox na ko ku ñu wax sëñ Ibra Bint Silla gannaaw bi mu jox ko sëñ Mbay Jaxate suufi bu mag boobu ñëpp xam nga xam ne moo jàngale sëriñ Bachiru alquran ba jàng ba bind ay kaamil boo demee ci sëriñ Moustapha Abdourahman Lo téere bi mu bind ci sëñ Bachiru wala lim ci bind wax na ca ne bi moom sëñ Moustapha dafa ne bi ma jàngee ci sëñ Mor Mbay Siise ba bind kaamil andil ko sëñ Bachiru dafa bég ne ma bindal naa sëriñ Touba kaamil yu bari kon jàng na ba bind kaamil jàng tajwid gi nga xam ne mooy mottali alquran ci naar bu ñuy wax Ahmad ibnul Hasan ad-Daymani jàngal na tajwid sëñ Bachiru naar boobu ku maanoon alquran la bu masaan jàng alquran ci kanamu sëriñ Touba bu noppee sëñ bi daf naan hakada unzil nii la alquran wàcce kooku moo jàngal sëriñ Bachiru tajwid ba mu noppee nag dugg ci njàngum xam-xam sëriñ Touba moo ko tàmbalil jàngam xam-xamam tàmbalil ko yaram muy jàng ci moom ba yitte yi gën a jatt sëriñ bi musta am jot waaye ñàkk jot gi gën a yokk sëñ Bachiru xam ne lim soxla ci xam-xam mel na ne dem gànnaar nag laxas wuti ko moo ko koy may mu laxas dem gànnaar ngir jàngi waaye diir bu gàtt la fa am sëriñ Touba yabal ay ndaw ñu jëli ko ba mu dellusee mu laaj ko loo wuti woon mu ne ko xam-xam mu xamal ko ne ko toogal fii warlul naa la ko li nga ci war a xam waaye warlu gi sëñ Touba nag warlul xam-xam moom teewut dalay teg ci yoon xam nga waxoon na ca lettre ba mu bindoon ne maa ngi digal murid yépp ñu aju ci man góor ak jigéen nañ jàngi ba mu ne takallaftu lakum lakin bi tawalifa warlul naa leen ko waaye ci ay téere yu may bind nag ngir ngeen mën caa jànge seen diine kon ba mu nekk warlu naa ko it da koy tegaat ci yoon nag mu jàngi ni ko ñëpp defee sëñ Bachiru jàngi waaye sunu borom defal ko tawfiq la ko sëñ bi waxoon bi mu dellusee ci sëriñ bi fekk sëñ Touba naar yi dañ fay baagante ñañ waroon a fekk gànnaar ñuy jàngale ñoom ñëpp di fekk si sëriñ Touba njaareem boroom xam-xam bu ne gis nga sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdul Qadir xasida googu mu def bi ci minan maa ngi ko cay wax in gaadaral bayta faqihun zairu makanahu ata adibun shairu nee na saabu boroom xam-xamu ku giiju ci wàllu feq ñëwee siyaare si ba dem fañ ko dalaloon dañ fay dal di dalal ba adib bu mën a way kon fànni xam-xam yépp lu jubloo wax na rek ñi ngi dajaloo ci Serigne Touba bi Serigne Touba nekkee njaareem sëñ Bachir kon amutoon jenn yitte judul topp ndigalul Serigne bi ak saako xam-xam loolu nag moo doon yitteem am njàngam nag jërul ñu ciy sori ndax defe naa xam-xamam tegtale nam jàngam kon fii la jaar fee la jaar moom daanaka du jar ñu fiy sori sëñ Moustapha Abdourahman Lo moom mu wax léegi loolu mu bind ci sëñ Bachir tudde ko Mouhamadul Bachir shakhsiyatun xaalida daf ca wax ne daf ca leeral xam-xamu sëñ Bachir te sëñ Moustapha boroom xam-xam la
dafa ne fa kaana yubaari fi lfiqhi lislaami saxnuunan wabna alqayim wabna alqaasim nee na sëñ Basiru daal buñ koy gam-gam leel ci wàllu fiq maanaam dafa ne matière da wane ne matière bu ne ka ca raw kañ jàpp ne moo ca raw la ñuy tollool ak sëñ Basiru mu ne bu dee ci fiq saxnuun lañ koy tolloolee saxnuun am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ne mooy Abdusalaam saxnuun xam-xamu soowu jant ci saxnuun la yam ñu ne sëñ Bachir Moussa ne saxnuun lañ koy tollool wala wab Ibnul Qayyim wala Ibnu Rushd ñooñu nga xam ne wala Ibnul Qasim boog ñooñu nga xam ne ku xam fiq da nga dégg seeni tur ba tey ci wàllu xam-xam kon mu ne bu dee ci wàllu tawxiid Abul Hasan al Ashari rek la ñuy tollool ak sëñ Bachir moom it xam-xam matière boobu tawxiid daanaka moo ca raw mu ne bu dee ci tasawuf Junayd ñoom ñaar yooyu defe naa miin nañu téere yi ñu bind téere yi wane na ci pas-pasub Ashari yi ak tasawufu Junayd gis nga ca Ibnul Ashir noonu la ko waxee nga xam ne dafa ne fi aqdi al Ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al Junayd salik kon ñoom ñaar ñooñu ñu kawe woon mu ne bi bu dee ci naxwu grammaire arabe Sibawayhi la ñuy gam-gam leeg sëñ Bachir dem nañ ba ku géeju ci xam-xamu naxwu sax dan naan ko Sibawayhi zamani yaay Sibawayhi sa jamono foofu la tolloon loolu la sëñ Bachir wax balaaxa mu ne arut alxalil ibnu ahmad nga xam ne daat yi ñuy bind xasida yi sax moom lañ ko moomale albuxurul xaliliya noonu la ci tolloon nee na sëñ Bachir kooku lañ koy tëkkaleel ci balaaxa bayaan ak badian maani abdul qahir al jurjani moom itam ku ci taarix mu ne ibnu xaldun noonu la ko toppee ci usul luga mantiq géographie falsafa ni ko sëñ Maxtaar doon waxee léegi rek ba ci falsafa mu ne ibnu sina lañ ko ci tëkkaleel matière yëpp ba ci xam-xamu médecine sëñ Bachir ku ko xamoon la gis nga dégg naa ci sëñ Muxtaar Jóob Tiib mu ne bi mu yoree dong yi di leen tërbiya ci xam wàllu wérug yaram na dafi def jamonoy lolli sëñ Bachir day yónnee Casamance ñu jëndali ko karité gu bari nga xam ne da leen di toggal ab laax di ci def karité gi nee na bu cooroon ñëwee ba tàngoor wi dugg mu yónnee tiir la ñuy boo rek laax bi boobaa ne leen ndax jamonoy sàdd karité moo gën ci wérug yaram jamonoy tàngoor tiir a ca gën loolu sëñ Muxtaar Jóob Tiib mi fekkee dégg naa mu netti loolu li wane sëñ Bachir kon daal xam-xam yéeme woon na ca lool kon gis nga Muhammad Ali ibnu Muhammad mi ngi koy wax wana ne bu ñu masaan toog ci sëñ Bachiru maanaam waxtaan wu neex wi ñu waxtaane mu ne fànn guñ jël rek mën nañ caa am waxtaan wu neex fa nartaxu fi riyaad al fiqhi tawran wa tawran fi wasayat ni alxakimi wa axwaalu aljunayi narumu xiina wa taxriji saxiixi min alsaqimi wa fi kulli alulumi lahu majaalun yajulu bihi axul qalbi salimi mi ne matière bu ne rek daanañ ca xuus di ca waxtaan ak sëñ Bachir boroom xol bu sell bi kon te ñoom ñëpp di wax boroomi xam-xam la woon moo tax sëñ Moustapha Bachiru am na téere bu mu bind ci sëñ Bachiru ci wolof la ko def wax na ca ne bu doon misaal ci sëñ Bachiru àgg ci wàllu diplôme daf naan agrégation dafa àgg moom diplôme boobu la jox sëñ Bachiru mu ne jamonoy colonialiste yi nee na am na téere yu sëñ Bachiru commandé woon Égypte nee na ba mu ñëwee wàcc Dakar tubaab bi gis téere yeeg niveau bu kawe bi dañoo jaaxle ne téere bii kan moo war a àgg ci niveau bu mu ko mën a liire nee na tubaab yi dañoo téye téere ya bañ ne leen sëñ Bachiru ko moom dañoo téye téere ya woolu ko mu ñëw Dakar ñu boole ko ay professeur ay fan ñu koy nattu ba xam ndax ak niveau mu àgg na ci mën a soxla téere yi ba ma ay fan lañ xam ne niveau mu àgg na ci ñu jox koy téere bi sëñ ba sëñ Moussa teg ca ne téere ba mi ngi ci bibliothèque boobu ci Daaru Minam nee na mi ngi mu denc maanaam kon gannaaw bu jàngee ba xam taxoon ak Serigne Touba déer bu yàgg ci Minanul Baaxil Xadim am na fu muy waxe ne ñaar fukki at ak juróom yu mujjëm yëpp taxoon ak moom booba day wax ne Serigne Touba jaamu yàlla guddeem ci at yi ma taxook moom bind ca ëppoon ak jàng alquran mu teg ca wax nañ ma ne nag la ko jiitu julli mu ëppoon jaamu yàlla guddeem kon loolu li muy wane rek gis nga ca gànnaar nettali boobu mu doon nettali ne sëñ bi mas na faa tawat ju metti am ku ñu sant mu def xasida def tawassul ngir ñaanal sëñ Touba tawat ji wér
mu ne bañ ko bindee man mii lañ ca jox benn nusxa benn copie ma yóbbul ko teg ca ne ndax boobu man waxtu wu ne mën naa koo gis muy guddi muy bëccëg mu ne gone laa goo xam ne booba waxtu wu ne mën naa koo gis muy ca gànnaar te booba mi ngi toll ci jàng alquran mu teg ca ne ba mu ñëwee jox ko xasida gi mu ne ma ku def lii ma ne ko diw mu ne ma nee ko na tuub man sama mbir mi ngi ci loxol yàlla nga xam ne tawat sax du nangu kenn ñaanal ko mu sëñ Tuubaa kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy ku yàgg ak sëriñ Tuubaa la kon daanaka bu ñu xaajoon dunduk sëriñ bu mag bi ñetti xaaj bu mujj bi lépp moom sëñ Bachiru da koo taxaw moom moo tax sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu seere woon ne bu amoon kuy gëstu mbirum sëñ Tuubaa jóge fa sori dëkkul ci réew maanaam ñëw Sénégal xamul dara ci sëñ Tuubaa di gëstu si mu ne bu ma sañoon sëñ Bachiru lay jëkk a dajal ndax moo ko doy ci mën a xamle sëñ Tuubaa kon noonu la taxawoon ak sëriñ bi mu demee ba jàng ba war a taxawal mbirum àddunaam ci la doon a jàmbaar ñu doon a jàmbaare xam-xam ni la doon a jàmbaar yi liggéey taxawal lu bare bari ci àdduna fekk sëñ bi woolu woon na ko njaari mit boole kook sëñ Modou Moustapha junju leen ñu ànd saytu yoonu murit sëñ Bassirou taxawaay boobu la amoon ci yoonu murit nekk ci wetu sëñ Moustapha taxawaay boo xam ne ba ci gannaaw sëriñ bi ci boo demee ci téeréb sëñ Moustapha Bassirou bi riwaayaat yi bari na waaye sëñ Moustapha lim saxal mooy jamono yi sëñ bi di dellu ci boroom ci njaareem sëñ Bachiru la fa fekk ndax fekk mu ñëw njaareem dal nekk sëñ Mokhtar Silla di mbokkam sëñ Mokhtar Silla bëgg nekk sëñ Mokhtar xamal ko ne ko fan sëriñ bi kenn déggul sëriñ bi fan yi yëpp nee na mu ne ko nañ dem mu wan ko néeg bi mu ko mujje gise bi ñu ko gisee sëñ bi ci néeg boobu nee na ba ñu àggee néeg ba dafa mel ne fekk mu tëju sëñ bi dajjilu néeg ba mu duggee fekk sëriñ bi tëdd ci jaan dellu ci nee na mu jël otoom dem ñaaxeen jëli sëñ Modou Moustapha ñëw njaareen nettali boobu la sëñ saxal moom ci téeréem donte nag nettali yi bari na am na ñeneen ñu nettali leneen waaye li wér nga xam ne ñëpp dëppoon nañ ci mooy sëñ bi mu delloo ci borom ci njaareem sëñ Modou Moustapha ba mu ñëwee bañ waajal ko ba noppi sëñ Bachiru la yabal mu ànd ak ñamu àndal indi ko Touba sëñ Bachiru moo jiite yoonu moom andi sëriñ bi Touba ànd ak sëñ Modou Moustapha nag liggéey bi def ci loo xam ne lu làmmiñ mën a tudd la am loo làmmiñ mën a ko tudd taxawu ko ci wet gu nekk gis nga ca marché sëñ Malick Dieng ba mu ne ba magi bas siiw na ci réewi Sénégal muy sëñ Modou Moustapha ci turu am di Moustapha ni Amar Rijal kon noonu la gis nga sëñ Muntaqa am na xasida gum defoon sëñ Bachiru da ko tuddee qaidul jund la ko tuddee mooy capitaine bi sëñ Bachiru mooy capitaine u maanaam ci noonu la ko misaale ci yoonu Morit mooy capitaine bi ngir taxawaay yu am solo yim fi taxaw kon noonu la taxawoo sëñ Modou Moustapha gannaaw fekke taxawoon naag moom njaboot gi miin ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma di doomi ndeyam waaye ànd ak loolu lépp dafa tax moom ci sëñ Modou Moustapha la dem amaat ko ci sëriñ Mouhamadul Fadil taxawu ko ci wet yëpp ba gis nga sëñ Moustapha Bassirou ci téere boobu dafa ne da ko joxoon ndigal ne ko boo ma gisatut ku fi nekkal sëriñ Touba na nga ko topp loolu la joxoon ndigal kon taxawaay boobu la sëñ Bassirou am ci yoonu murit di jàmbaar nag taxawal lu bari ci Sénégal ci dëkk bi ay liggéey sañ ci dëkk yu baree bari umul xayri ca la bokk Tayib ca la bokk nga xam ne gannaaw sëñ Touba la leen jiitu sancoon na ca Pakacaar ci Saalum gii dëkk bi ñuy wax Madinatu Salaam dégg naa ci doomi sëñ Abdou Lahad mu ne sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Bachiru bi Maam Mor Jaara génne àdduna bi mu koy jaale sëñ Touba Pakacaar la jóge fii ci Saalum te booba amagul fanweeri at ñaar fukki at ak juróom-ñett ci lay toll nga xam ne kon jàmbaar dëgg la gannaaw bi sanc na tiib nu ma ko waxee Touba Mbul bil Mbàkke ci Saalum Touba Kaolack Touba Saalum ca Kaffrine Tawfeex yi ci Njaareem dëkk yoo xam ne ak kër yi mu sanc ci biir dëkk yi dëkk boo dem Ndakaaru Thiès foo dem rek sëñ Bachiru amoon na fa kër lépp kon di wane ak njàmbaaram waaye loolu lépp nag da ko doon def rek ngir li sunu borom santaane ci ñu dundal suuf sëñ Moustapha Abdourahmane loo wax na ci téeréem boobu ne am na genn ngoon ma toog ci Cheikh Mouhamadul Bachir nee na muy jàng alquran ba agsi ci qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wattayibati min arrizqi qul hiya lilladina amanu xaalisatun fil hayati dunia
sunu borom di wanaan rek ne xéewal yi ci kaw suuf da ko may ngir jaam bi jëfandikoo ko. nee na moom ci accès sëñ Basiru dafa mooñ ne ko bu dul woon ak aaya ji ak li yonent bi wax ne inna allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi, yonent bi daf ne sunu borom dafa bëgg di gis jeexitu xéewalam ci jaamam, dafa bëgg ab jaamam di jekk di naat sunu borom di gis jeexitu xéewalam ci moom jaam ñelu cantam. nee na sëñ Basiru nag bu dul woon lii day danga ma gis may ku soli sagar ku maanaam wane dëddu soxla dara ne ko mu ne ko kër yi may taxawal ak yëpp ak sama kër yi loolu doo nga laa ci jublu, waaye bu dul woon loolu duma ko def ndax yii yëpp ci àdduna xoy-xoy yi lawiti we sax laa gën a ñoo ëpp doole ci man ci xoy-xoy yi àdduna yëpp. kon noonu la meloon. bu dee ci wàllu xam-xam nag ni ko sëñ Moxtaar Sekk waxe léegi sëñ Basiru liggéey na ci xam-xam bari gis nga Cheikh Abou Madiane wayam woowu mu wayoon bayitam yooyu di wane sëñ Basiru nu mu dundele xam-xam. ahyal Basiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini. nee na sëñ Basiru la ñu rayoon ci xam-xami diine da koo dekkal gannaaw mu ne gannaaw bu xam-xamu diine de ba kenn faaleetu ko ba diine di wooteeg wàllu sëñ Basiru moo wàllu diine dundalalu ko xam-xam yooyu. mu nag bett na ma ci moom bett na ma xawma woon ne ku ñu ko ci xam-xam te ñoo jëm. mu wax ne naar bi wane na loolu bett na ko ndax xamutoo ne nit ku ñuul mën naa àgg ci xam-xam fii sëñ Basiru àgg. moo tax mu ne maa kuntu ahsibu anna al ilma tahruzuhu duna al bayadini fityaanu sawadini. mu ne musuma xalaat mukk ne nit ñu ñuul ñi mën nañoo àgg ci xam-xam pour nit ñu weex ñi àggul. loolu gis-gisu naar rek la waaye sëñ Basiru weddi na loolu. di ku fonkoon xam-xam ku fonkoon liir dafa fonkoon liir ba àgg ci bi mu demee ba ay bëtam àttanatu ko dafa wut benn naar bu ñu Ahmadu ibnu Asnad mu koy jàngal téere yi mu bëgg a liir mu koy dégg. sëñ Basiru àggoon na foofu ci bëgg xam-xam. bu ko defee nag di koon ku bëgg wàllu ëdëb xam-xamu ëdëb sëñ Basiru bëggoon na ko lool bëggi way naar yi lool. waaye sëñ Moustapha Lo moom nee na am na bis ma ne ko ni nga bëggee way lu tax nag doo way maanaam way yi ci ni ko naar yi defee. sëñ Basiru xamal ko ne ko tontu ko ci ñaari aaya alquran ne ko wa shu'araa'u yatba'uhum al-ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadi yahiimuun wa annahum yaquluuna ma la yaf'aluun di ŋàññi shu'araa yi jaahili yooyu. mu ne loolu moo tax ak wa maa allamnaahu ash-shi'ra wa maa yanbaghii lahu ba ñuy wax ne yonent bi moom du waykat. kon am na bind nay xasida bind na waaye lam bind lépp nag ci diine la jëm lam bind lépp. bokk na ca istibsaaru ulil albaabi wal i'tibaar maanaam wal i'tibaar fa'tabiru yaa ulil absaar. xasida googu nga xam ne ci wirdul maaxuur la ko sëñ Basiru def nga xam ne mat na juróom nga xam day mel na sax mooy ak dundam li mu bayit xasida bu mooy dundu sëñ Basiru juróom-ñaar fukki at ak ñett. dañuy wax juróom-ñaar fukki at ak ñaar waaye jaay sachin ba waf sas moom 73 ans la loolu la te waf sas la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana saxal na ci la génn àdduna fi yebi min saani rabi ay waf sachi. kon juróom-ñaar fukki at ak ñett mooy limub bayit yi xasida googu di limub dunduk Sëriñ Basiru nga xam ne ci werdul maaxoos la ko way. am na yeneen bayit yu mu defoon ci barabub Sëriñ Tuubaa yaa rawdatan sharufat bi cheikhi wasdëhërat arjauha bi jiwaaril aylamil alami di tagg barab bi di ko kañ ngir Sëriñ Tuubaa mën na ca moom. am na yeneen xasida gu neex gum tagge woon ahlu badar jàmbaar yooyu dal dina gaañaa ngi noonu ñoo ñi nga xam ne seen yitte yëpp ak seeni gu rawante ci sàkku ngërëmul yàlla lañ ko jeexal. xasida gu neex la humu wa kafa anna ar-rijaala humu tanafasat fi ridal mawla humu ne shaddul xayazima
wabtazu nafaisa ma taxwi lmuluku wa aafatha nufusuhumu ne laa garwa anna riyaada alqudsi xasbahumu inda almaliki wa qad qarrat uyunuhumu nicma alshafiu lima yahwahu xubbuhumu nicma almalaadu lima yaxshaahu basuhumu xasida gu neex googu sëñ Basiru tàgge na ko ahlu badar am na ganeen xasida goo xam ne da ko bindoon ci jëme ko ci màggalu Tuuba 18 safar tàmbalee ko alhamdulillahi hamdan lantihaa lahu ala tafaduli yawmi shukri fi safari am na xasida goo xam ne da ko bindoon ci jamonoy deuxième guerre mondiale di ci ñaan yàlla mu teggi ay wi gis ngeen ne sëñ Modou Moussa defoon na ko ca sëñ Fallu def ko ci benn baxaru bi ilay kaltijaana fakshifil ba'sa wa durra anil xalqi waj'al fi makanihim al bushra sëñ Basiru andi na xasida googu ak ñetti bayit yoo nga xam ne léemaayu kuy tukki la ci wàllu oto bismil muhaymini ñu bari dégg nañ ko bismil muhaymini mu jureha bi qudratihi ku ne xam na ko nga xam ne léemaayu oto la gu ci baax a baax a baax sëñ Basiru bind na ko ba muy soo ko sos dëkk boobu ma la waxoon di tiib am na xasida gum bindoon di ko léemoo dëkk ba di ñaan yàlla barak li allahumma fil madina wa anzala arrahmata wassakina ak nag téere bu mag bi nga xam ne moom la sëñ Ahmadu war a waxtaane di minanul baaqil qadim minanul baaqil qadim sëñ Basiru ci li mu bind la bokk ci gannaaw sëriñ bu mag bi tuuti rek la ko tàmbali daanaka ci mujjëg dundam la jeexal téere boobu di minanul baaqil qadim ci noonu la nekk rek di dund ci xam-xam di dundal xam-xam di liggéey ba ci mujjëg dundam atum 1966 di wafsas ni ma la ko waxee léegi ci la sëñ Basiru dellu ci boromam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ko fii laylatil ithnayni rabbuna qada li cheikhina albashiri ma lahu irtada fii yabi min thani rabii wafsashi fi ashiri saati in tufattishi nee na guddig altine fukki fan ak ñaar ci weeru rakka ji gàmmu ci la sëñ Basiru dell ci boppam boromam ci atum 1386 ci gàddaay gi di 1966 nee na wa umruhu bi al xayaati bi minan fi l maqbadil maqbaru daaritil minan nee na ak dundam toll ci juróom-ñaar fukk at ak ñaar moom it loolu la saxal nee na fa mu génnee àdduna ca daarul minan fa lañ ko denc mu ci pentum daarul minan loolu moom bu ko defee ñu jeexal ci ay meloom ak jikko bu dee ci bindub sëñ Basiru ni mu meloon ci bind sëñ Moustapha Lo mi ko jege woon lool xamoon ko nee na sëñ Basiru ku taaru la woon defe naa loolu moom mooy ñaareel turam nee na ku taaru la woon ku bind bu yamoo la amoon amutoon taxawaay ba jéggi dayoo waaye gàtt moom ku ne xam ne defu ko woon nee na bijjaaw bi woon ci sikkim bi nee na moo ëppoon bijjaaw bi woon ci kawaru bopp bi loolu danay am noonu la taara woon nee na ku bëggoon col gu weex la col gu weex te sa bicc moom la daa sol fu mu mas a toog day jublu xibla nee na ku weggu la woon nag ku tëy ku raglu woon maanaa ci gis koo xam ne kenn yebu ko ndax ku noppi woon la koo xam ne dafa fiiroon lool ci jikko yu mbañum rus jikko ji asgor wala jikko woo sëñ Basiru dajaa fiiroon lool bëgg ñëpp meloo ko waaye ku dëggu la woon ku mënoon defar ab diggante la woon rafetal ab diggante moom ak defar ko defe naa ñëpp moom lañ koy bàyyeel fu mas a xew tubaab yi sax demoon nañ ba fu ab diggante bu ñàkkaat mas a xew sëñ Basiru la ñu yebal gis nga Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah ci mbooloo la ko nettalee moo tax mën naa koo nettali nee na am na tiwaawoon lu ñu fa doon defar si boo xam ne daf ne man maa daloo woon sama baayu bopp bi sëñ Basiru noonu la ko waxee ci conférence ñëpp di ko dégg kon loolu du lu ñuy nëbbu kon daal sëñ Basiru bu ñuy tëj dañ naan jàmbaari xam-xam la woon jàmbaari diine la woon waaye jàmbaari àdduna la woon am na ñaari borom xam-xam yu bind ci moom ak xasida goo xam ne mën nañoo tegtaloo ci seen bayit yooyu seen ñaari bayit yooyu njàmbaarub sëñ Basiru ci diine ak xam-xam ak njàmbaaram ci àdduna kenn ki mooy sëñ Habibullah imam nekkoon ak moom xam ko lool sëñ Basiru sëñ Habibu da ko tuddee Bashirul ilmi wa diini sëñ Basiru di Basirum xam-xam ak diine dafa wax ci marsi yamba naka la ñuy dundeeti kayfal xayaatu naka la ñuy dundee ci dund gu nax gii te li ko naxal mooy ñàkk gi nu ñàkk jàmbaari xam-xam ak diine ji di sëriñ Basiru kayfal xayaatu ala ayshin yunagisuhu faqdul humaami
bashiril ilmi wa diini. gis nga sëñ Mat Jaw Paxa moom it ca way wa moom it ma ngay seere njàmbaaram ci wàllu adduna. daf ne yéen ñiy war ay fasaki gëléem di tukki dem leen siyaare ji sëñ bashirum gusaas di bashirum bil. loolu ma ngay seere ni mu doone woon jàmbaar ci dëkk yi ma la wax. yaa raakibina itaqal xayli wal ibili zuru bashira gusaasin bal bashira bili. sëñ Mat Jaw Paxa loolu la wax. kon sëñ Basiru déggoon na li suñu borom wax ne wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira sa cërub alaxira na nga ci bàyyee xel waaye wala tansa nasibaka min addunia sa cërub adduna it bu ko fàttee. diggante boobu rek la sëñ Basiru nekkoon. kon bu ñu wax duruusu na ibar sëñ Basiru ak nii mu meloon lañ gën a mën a jànge ci moom. bokk na ca solos xam-xam ndax téeréem bii mu bind di minanul baaxil xadim nga xam ne munta ñàkk ci yoonu murit munu fe munta ñàkk mooy delluwaay daanaka bi gën a kawe ci yoon wi. ni téere bu ñuy wax ashifa meloon ci dundug yonante bi borom xam yi daanañ wax ne lawla shifa ma urifa al mustafa bu dul woon ak téere ab shifa duñu xam yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. waaw kon noo ngi siyaare bu baax sunu kilifa Serigne Isxaqa moom Serigne Bachiru agsi na ci jataay bi di ki nga xam ne mooy kilifa gi santaane jataay bi ngir ñor gu ko liggéeyu Serigne Bachiru mi fi bàyyi ndonol xam-xam li ñor gum ko ñor lool moo tax mu santaane woon bis bi ngir ni ñu koy waxee rek buñ berndeelee jëmm yi berndeel arwaax yi itam. kon maa ngi doon tëj ci bokk na ci liñ mën a jële ci dunduk sëñ Bachiru solo su xam-xam am ndax téere bii di minanul baaxil xadim bu dul woon xam-xam du ko mën a bind. te téere bi ni mu mel ci dunduk Serigne Touba mooy la li borom xam-xam yi waxoon ne lawla shifa ma urifa al Mustafa ashifa bu Qaadi Iyaad moo ko bind ci dunduk yonante bi am solo lool. am na sax ci Ibnul Mualla wax na ko nee na lawlaahu ma urifa alxadimu kama shifa lawlaahu ma urifa nabiyul Mustafa. nee na minanul baaxil xadim bu dul woon ak moom duñ mën a xam sëñ Tuubaa ni nga xam ne bu dul woon ak shifa lu bari ci dundug yonente bi danañu réer. kon te loolu am solo noonu am solo ci dundug sëñ Tuubaa nga xam ne mënoo koo jàngat. am na bis ma dégg ku saf xorom ku naan ma bu toogee ci jataay bu ñu waxtaanee sëñ Tuubaa daanaka la ñuy tudd turu sëñ Tuubaa ak la ñuy tudd sëñ Bachiru ñooy tolloo te dara waratul dellu gu ñuy dellu ci mbindam. kon nag solo soosu téere boobu am di delluwaay dara taxul mu mën ko loolu xam-xam. kon loolu danañ ci mën a xamee solo xam-xam mooy tax nga mën a def lu amee noonu solo. bu ko defee itam waaye bokk na ci itam li ñu mën a jànge ci sëñ bi mooy yitte ju kawe. yitte ju kawe dong moo taxoon mu mën a bind téere bii mën a taxawal lii mu taxawal ci kaw suuf ñëpp di ko gis. kon nag dénkaane bi ci nun ñëpp nag nun ñëpp yéen ñi teew góor ak jigéen nun ñëpp mooy nu xam ne solos xam-xam la fi sëñ ndono mi la xam-xam la fi bàyyi waaye ndoonool yitte ju kawe la fi sëñ Bachiru bàyyi. kon ku ñuy tudd di ko tudd te njaboot gépp ak njabootam la kon ñëpp nañuy bàyyi xel loolu ndono loolu fi sëñ Bachiru bàyyi. am na sëriñ bu waxoon lu xoromu daf ne buñ ne doomi gaynday sa baay doomi gaynde ga wala sëtub gaynde ga bu say bët boo dut jàmbaarit xanaa mën a xonqali bët boobu ba xaw a nuru gaynde tuuti. kon nag buñ dut jàmbaarit nañ jéem a xonqali bët. maa ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf sëriñ Abo Mbacké ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ni wax nga ko di gën a tatagal rek kilifa gi nga xam ni ci ak saytoom ci la ñuy amale jotaay yu am solo yii
mu doon kilifa goo xam ne lii yéeneem ak bëgg-bëggam rek njaboot gi orienté wu ci xam-xam waaye dund ko ak di ko dundal muy sëriñ Isaaxa Mbàkke ndax fondation Maam Jaara liggéey bi kenn ku nekk xam na ni ci jamono yi ñu toll dafay gën di jëm ci kanam te ay xalaatam ak i soññeem ak i jéegoom feeñ na ci bu wér a wér ki nga xam ni it moo koy taxawul liggéey boobu sëriñ Cheikh Fatma Mbàkke ak njaboot gi nga xam ni it ñu ngi ci biir ba jataay bi nga xam ni moom lañ toog daayirat fulkul mashhun amal ko ren ci kilifteefu fondation bi ak kilifteefu sëriñ Isaaxa Mbàkke sëñ Cheikh Fatma taxaw leen taxaw bu rafet bañ am jataay bi ñu tànn waxtaane sëriñ Basiru Mbàkke ak téereem bi nga xam ne mooy Minanu Baaxil Xadiim sëriñ Abo ci sa waxtaan ak sa fàttali jëmm ju tedd jooju dégg nañ ci sa waxtaan tànn gi nga xam ni Cheikh Xadim tànn na ko turam bu tedd woowu laataa muy feeñ jamono mu nga xam ne bichaara la mooy nañ ko tudde Cheikh Mouhamadul Bachir te feeñagul ittewoo gi nga xam ni it Cheikh Ahmad Bamba ittewoo woon na ko ci jëmm jooju bu feeñee jamono mu nekk boroomu xam-xam ba tax mu am wax yum ca wax ci bu tollee ci ati jàng na jàng ak li nga xam ni sëriñ bi dem na tukki ñëw fekk mu tolloo xisb laqad radiyallahu anil muminin muy dëpp ak ridwaan kon day mel ni bichaara la ak ridwaan ci xam-xamu Cheikh Mouhamadul Bachir wax nga ci lu yaatu loo xam ne duñ ko mën a taxawaat ci tomb bu ci nekk mais day am xeeti xam-xam yoo xam ni dafay raar lool ci kuñ ni sëriñ nga wala nitu diine nga xereñ ci muy tëbb médecine te foofu danaa fi taxaw tuuti ngeen baal ma Cheikh Mouhamadul Bachir képp koo xam ni jonjoowoo ak téere yi mu doon jànge rek sax xam ittee jum joxoon xam-xam ak bëgg ko ak am gi mu am xam-xam dana am lu la ci ump te nag suñu borom defal nañ tawféex sëñ Moustapha Dieng mi ngi ni toog téere yi nga xam ni moom la amoon doon ci jànge ak doon ci jàngaat di yaatal xam-xamam téere yooyu yëpp suñu borom def na bi ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér di yeesalaat booba ñu nga xaaxira di jàng sëñ Moustapha Dieng mii moo ñëwoon ñu ànd liggéey booba te téere yooyu maa ngi leen di seedeel ni am na ca yoo xam ni ba léegi nii mënatuñ koo gis ci jafe gum jafe mi ngi nii daanan xëy dañ daan mujj def ko xaayima dem fépp ñu jaayi téere ci xaaxira ak misra ni mu mel ci téere dafa bàyyi liste yi ñu nuy woo par benn téere lañ ci doon gis par ñaari téere ba nii am na téere yu sëñ Basiru am yoo xam ne mënatuñu koo am loolu kon sëñ Abo dafay firndeel loolu nga ci wax ci takkoo gu mu takkoo woon ak kilifaam googu Cheikh al Khadim ca njaareem it loolu mandarga la moo xam ni wàccuwaay bu mag la ci moom li nga wax ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi Cheikh Khadim mu ni moom day aka doon neex képp ku ñëw bëgg a xam sëñ Touba rek yam ci sëñ Basiru wala nga njëkk a gis sëriñ Basiru loolu seede am solo la day wone ni kon sëñ Basiru li mu xamoon ci sëñ bi yaatu na waaye kon la boroom xam-xam yi doon wax ni boroom xam-xam boo dundul fekke jamonoom soo jàngeeb téeréem mel na ni fekk nga jamonoom kon day mel ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara Cheikh Khadim téere Minanul Baaxil Xadiim boo ko yëree rek daanaka day mel ni fekke woon nga dund Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba kon loolu nga wax ci téere yi bi mu ñëwee booba ci jamonoy colonial bi la tubaab yi dem ba gis ni téere yu mel noonu ci wàccuwaay ak moxtawa bi mu am téere yi ku mën a jàng téere yi wala ku ko war a jàng wërta na ci réewum Sénégal ñëw ko loolu Sëriñ Mountakha Mbacké toog na mu wax ko ci jamono yooyu muy sàkku ñu yeesal maktaba bi wax ca waxtaan wu yaatu woo xam ni yéeme na lool jikko yu rafet kooku lu am solo la loo xam ne it yàlla def na ci tawfiix lu law la ba alhamdulillahi rabbil alamin loolu moo indi jotaay yu am solo yi loolu moo indi résultat yi nga xam ni
mi ngi am ci xam-xam te jaare ci Cheikh Mouhamadul Bachir ndax daara soxna jaare ji meññeef la moo xam ne loolu lépp meññeef la moo xam ne ci liggéeyam la ak njaboot gi ni ñu taxawale xam-xam ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak jàngukaay bu mag bi nga xam ni taxawal na ko fii ci réewum Sénégal. kon bu ñu doon wax ci côté Cheikh Mouhamadul Bachir ak dundam xam-xamam sëñ Bachir loolu yaakaar naa ni ay ati at mën nañ koy waxtaan ci moom te luñ ci wax duñ ca delloo kon dafay mel ni Serigne Ahmadou Mbacké Serigne Abo fàttali na ci biographie Serigne Bachirou Mbacké ni nga ko déggee kon xam naa li ñuy def mooy léegi Minanul Baaxil Xadim boobu ñu jéem ci tab bi moom nag ñaari tomb rek la cay tànn di ca waxtaane mooy méthode bi nga xam ni moom la ko Serigne Bachirou bindee ndax xam-xam bu ci nekk dafa am méthode boo xam ne moom lañ ciy binde waaye méthode bi Serigne Bachirou tànn bi muy bind téere Minanul Baaxil Xadim danañu ci waxtaanal waaye téere Minan ci boppam li mu làmboo ndax bari na loo cay fekk ci jaar-jaari Serigne Touba waaye dañ ci fekk tasawuf fekk ci leneen ak leneen xaj na du ma sori ngir gañe waxtu wi moom su noppee docteur Alhaaj Ndiaye dana def commentaire ci li mu waxtaan waaye suñu noppee it sëñ Abdul Hakim mu sëñ Thianam sëñ Mountakha moom it dana ñëw résumé ñu ñaari waxtaan yi su ko defee xam naa rek waxtaan wi daal di egg ci kilifa bu mag yi muy Cheikh Serigne Ishaq Mbacké su ko defee kon sëñ Ahma tafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا kilifa gu baax gi ci jotaay bi sëriñ Ishaq maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar itam mboolem sa njaboot gépp di jégalu bu baax itam ci jotaay bi waaye lépp dafa am ci seen ndigal di siyaar bu baax itam sëñ Abo mi nga xam ne moo njëkk a ubbi kàddu gi te indi dunduk Cheikh Mouhamadul Bachir ci anam gu matale waaye bala maa dugg ci waxtaan wi ma leeral ni waxtaan wi docteur Alhaaji Ndiaye moo ko waroon a def bi mu demee ba am ngànt lañ ma woo ne ma naa ko ci wuutu yàlla dogalit booba mu xat ne bëggoon na ma xoolaat jëmmi Minanul Baaxil Xadim am ca sama gis-gisi bopp insha allahu taala waaye fekk na docteur moom bind na ci téere boo xam ni téere bu am solo la boo xam dafa feeñalaat jëmmi al Minanul Baaxil Xadim te it am na ca tawfeex ju kawe kawe ba tax na li may wax mën naa ne lépp ci mbindam laa koy tuxale insha allahu taala dañoo am sunu mbokk mu baax ku ñuy wax sëriñ Mamour Mbacké Hamdi dafa wax ni dafa ma sa wax ni sëriñ bu mag bi dafa ne fàng ba noppi ni mes loolu xëy na maanaam mi mooy sëriñ bi nee na fàng ci képp ko xolam leer mi ngi ne fàng ci sa kanam waaye ku yàlla nattoo xol bu lëndëm nag mu ne mes fi sa kanam ngir nag sëriñ bi ne fàng ci sa kanam amul lu ci gën a gaaw téere bii di Minanul Baaxil Xadim nga xam ne moom dalay wan sëriñ bu mag bi mu leer naññ ci sa kanam nga mën a dund ak sëriñ bi ndax téere la boo xam ni bàyyiwul genn wet waaye Minanul Baaxil Xadim itam ngir mu ne fang fi ci sa kanam it leer ci yow jàpp naa ne mënoo ñàkk téereb docteur Alhaaj Ndiaye bii mu tuddee a Cheikh Mouhamadul Bachir wa manhajuhu fi taalifi kitaabi Minanul Baaxil Xadim téere bu am solo la
maa ngi wax docteur sax ne ko jàpp naa ne insha allahu taala bu ñu demee yowmal qiyaam sëñ Basiru dana la ci neexal ndax feeñalaat na minan génnewaat taarub minan génne itam xam-xam yu bari yu nekkoon ci biir minan te ñu bari mën nañ koo jàng te duñ ko seetlu kon foofu la ñuy duggee ci waxtaan wi wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abo melal na ko bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci jullit ñi borom xam-xam yi gën a mag yàlla dogal mu feeñ ci njaboot goo xam ni dañoo yittewoo xam-xam waaye doyloo wut rek bokk gi mu bokk ci njaboot gi dafa sonne ci xam-xam ba am ca lu kawe njort lii wane bari xam-xamam bokk na ca sëriñ su bari sim jaar ci seen loxo ak ñim jële te sëñ Abo wax ci lu baree bari waaye itam mu doon borom jikko ju rafet muaasiruhu shahidu bi fadlihi waatarafu bi izzihi wa majdihi téeréem bii nag di minanul baaxil xadim day téere boo xam ni dafa dajale mbooleem lu aju ci siirab sëriñ bi waaye yëmul rek ci taarixal sëriñ bi dafa taarixal yeneen jëmm yu bari yu nekkoon ci wetuk sëriñ bi moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana melal ko ne kitaabun jamaa fa awaa téere la boo xam ni dafa dajale lu bari ba pare matale ibnul mualla sëriñ Abo wax na ko léegi moo waxoon ne lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa lawlaahu maa urifa nabiyu lmustafa ndig nga xam ne shifa bu qaadi iyaad boo ko jàngagul mën a koo xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mënoo caa xam lu bari nekk noonu itam minanul baaxil xadim boo ko jàngul dëgg-dëgg sëriñ Tuubaa moom mën a goo koo xam ci saayir xanaa nga xam ko ci geneen wet waaye xam dëgg-dëgg sëriñ bi ak lam doon woote ak lam doon dund loolu moom minanul baaxil xadim jàpp naa ne faw nga yër ko doog caa mën a xam doog koo mën a xam téere bi nag li muy wax mawdoo am mooy dunduk sëriñ bi moo ko taxoon a jóg waaye teewul taarixal na ci ñu bari mel ne maam jaaratullaahi soxna Mariama Buso mii ci Poroxaan taarixal na ko wax na ci moom ay jikkoom ak ki meloom ak lu bari ci moom taarixalaale na itam ku mel ne sëriñ Buso bi ak sëñ Mamor Anta Sali ak ku mel ne borom Daarul Muxti ak ku mel ne sëñ Adama Guèye ak ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan Njaay ak ñeneen ak ñeneen yëmut ci loolu itam wax na diggante sëriñ bi ak borom xam-xam yu bari yum jamonoon teel waaye yëmut ci loolu wax na diggante sëriñ bi ak borom xam-xam ya dëkkoon ca gànnaar waaye wax na itam diggante sëriñ bi ak buur yi fi nekkoon ak àttekat yi kon loolu mooy mawduu téere bi tur wi nag duñ ci yàgg sëriñ Basiru ci moom moo wax ne ci muqaddima bi ne sammaytuhu minanal baaqil xadim hada alkitaabu almubaaraku sammaytuhu minanal baaqil xadim fi siirati cheikh alxadim loolu mooy turam minanal baaqil xadim fi siirati cheikh alxadim Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ca Irwa moo wax ne minanul baaqil xadim fi maafiri a cheikh alxadim waaye ku ne xam ne mag ñi ni ñu doon binde léeg-léeg lañ mokkaloon la ñuy bind ba tax na tur wi moom ni ko sëñ Basiir waxe rek loolu mooy cosaan bi li tax nag mu taarif ko loolu buñ seetloo mën nañ cee indi ñaar ba ñett benn taarif na ko ngir mu nekk delluwaay ci mbooleem ku bëgg gëstu ci sëriñ bi ndax moom ci boom wax na ne waqad xamalat ni ragbatu fi ijabati talabi man laa tasauni muxaalafatuhu ala wadi jumalin foofu wax na fa ne dañ koo sàkku ci moom ngir mu bind ci sëriñ bi ak dunduk sëriñ bi
bind ci loo xam ni ñépp danañ ci xamee la sëriñ ba nekkoon ak jikkoom ak ki meloom ak li aju ci moom. kon loolu benn la ci li tax mu taalif ko. ba tey taalif na ko itam muy xulaasa ci ak tasawuf, ndax sëriñ Basiru dafa dajale mboolem téere tasawuf yi yër ko doog a taalif. jële na ci ndey téere yi tasawuf yépp jële na ci. ba tey ku ne xam na ne yoon wi maanaam minan moom da ci mënta ñàkk aslan, bu ci amutoon tey kenn du xam fi ne tey yoon wi naka lay mel, ndax dafa leeral lu bare boo dee wax ci wirdul maaxuus faw nga dellu ci minan, boo dee wax ci siira sëriñ bi faw nga dellu ci minan, boo dee wax ci tasawuf faw nga dellu ci minan. xam-xam yu bare bari bu minan amutoon kon du am. kon foofu sakk na bunt boo xam ni bu lu bari mënoon a sànkoo la. mu nekk nag téere boo xam ni yàgg nañ ko yittewoo, ndax sëriñ Muhammadul Muntaqa, Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raa wax na ni ci lim bind ci sëñ Basiiru wax na ca ne ba fi sëriñ bu mag bi jógee rek te mooy ba mu delloo ca boroomam rek ci la ko tàmbalee bind. ca 1346 ci gàddaay gi mooy ginnaaw sëriñ bi rek la ko tàmbalee bind. loola nag mel na ne teel na cee noppi itam ci ay 1960 yooyu, jamono yooyu nee na ca la noppi ci année 60 yi. mu bindaloon ko boppam ci loxol boppam, waaye itam jot na ko móolal boppam itam moom sëñ Basiiru. loolu dégg nañ ko ci sunu kilifa gu baax gi sëriñ Ishaq mu wax ne sëriñ bi ci moom móolal na ko boppam ci bu ma juumut 1965, waaye móol ba am ay jafe-jafe ak ay njuumte tax mu folli ko. ginnaaw bi móolaat nañ ko ca Maroc ci loo xam ne sorewul ak génn àddunaam moom sëriñ Basiiru 1966. wax na ne booba móol boobu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko taxawu. ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir tarjama na ko ci wolof. ginnaaw bi itam 1996 sëñ Ishaq mu baax mi itam def na ci yitte ju kawe ba mu nekkee Caire ca Égypte ci taxqiq ko ak sonn ci liggéey ci itam ba mu mën a nekk lu mën a àgg ci loxo yi nit ñëpp. ginnaaw bi itam docteur Mouhamad Chakroun at-Tunisi taxqiq na ko ci atum 2011. ginnaaw bi itam Chakroun ba mu ko taalifee dafa mel da ko móole foofee ca Tunisie foofu la ko nashro, waaye mbokk yi nekkoon Maroc di ay jàngkat ñoom dañ koo jël liggéeyaat ci móolaat ko tasaare ko ci atum 2012. ba ni nga xam ne académiyatu minanil baaxil xadim lil ulumil islamiyya ñoo ci mujj liggéey ci atum 2017 ñu móol ko móol boo xam ne moo gën a mat gën a mucc ayib. kon foofu mooy jaaruwaay ak liggéey yi nga xam ne kilifa yi doon nañ ko ci liggéey. bu ñëwee nag ci li mu ràññikoo moom téere bi, téere minanul baaxil xadim téere bu wéet la ci aw meloom. téere la boo xam ni mooy delluwaay bi jëkk ci at tariqal muridiya, ba tax na nit ki mënta xam dëggi ak murid te du ci dellu. buñ ko boolee mook irwa un nadim bu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana mën na ne ñaar ñooñ ñooy delluwaay yi gën a mag. loolu nag
ginnaaw bu mbindum sëriñ bu mag bi jàllee moo tax ñuy wax. ba tey bokk na ci lim ràññikoo mooy uslub bi mu ko bindee uslub bu kawe bu ànd ak sew nga xam ne li muy wax wér gi foo ko takk rek weesu na ko ndax dala ci indil cëslaay ak ay delluwaay yu leer yu wér yoo xam ne kenn mënu koo dàq. ak itam lugal arabiya bi mu ko bindee itam jëfandikoo ci itam saj'u masalan nga xam ne da ko def ci lu bare bari ci téere bi nga xam ne moom la mag ñu njëkk ñi daan binde daanaka làkk wi ba tax na du ñépp ko mën a dégg fi ne nit ki mën naa jàng lool te du mën a yër minan wala bu ko yëree dana ca xam waaye du xam dëggi-dëggi maanaa ya ca nekk loolu moo jur ñenn ñi jàpp ne maanaam minan dafa am fasu ko ci ne gis nañu Cheikh Abdou Samad mu Cheikh Abdul Qadir sax di tontu ñu mel noonu di wax ne wa qul liman yantaqidu lkitaaba axtata fi taqwimika sawaaba daaka alkitaabu laysa fihi aybu wa laysa fi hada almaqaali raybu man iddaa taaqida fihi falyucid qiraatan li nafsihi walyattaid laallahu yarjicu an dacwaahu idan jala fi rasihi maanaahu wattaanu fi balaagati almuallifi darbun min alabathi inda almunsifi wax ju wér te mooy boo mënta dégg minan yow yaa am jafe-jafe waaye minan moom boroom xam-xam yépp dañ koo taskiya ndax wax ji muy wax xëy na usloob bi mu ko bindee ak luxa bi mu ko bindee luxa bu kawe la boo xam ne ñëpp mënuñ ca àgg ànd ak balaa asraarul balaaxa yi muy jëfandikoo itam bokk na ci lim gën a ràññikoo itam mooy matale téere bu matale la boo xam ni yemul rek ci dunduk sëriñ bi waaye fiq mënoon nañ ko cee jànge mën nañ cee jànge tafsir mën nañ cee jànge tawxiid mën nañ cee jànge tasawuf yii xëy na du ñàkk sax bis yenn mbokk teqi fiq bi nekk ci biir minan wala tawxiid bi nekk ci biir minan wala tasawuf bi nekk ci biir minan wala tawxiid bi ci ne kon matale goog yi moo taxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Diop da nga wax ne jamaa fa awaa bokk na ci lim ràññikoo itam mooy maandu sëñ Basiru minan ki ko bind ak ni mu mel ci sëriñ bi di taalibe itam ci sëriñ bi njëkk muy doon ku bokk ci njabootuk sëriñ bi waaye teewul ak maandu lay jëfandikoo loolu ku mel ne docteur Amiru Samb sax seere na ko wax ne kaana muarrixan aminan mawduiyan mutazawidan bi mustanadatin mahiran wax ne ku li muy bind ku ko tegu ci maandu te la loolu misaal bi mooy léeg-léeg mu wax loo xam ni ñëpp dañuy xam ne nii mu ko waxee noonu la demee waaye du tax mu dogu ja bi mu waxee ne iraada muy pas-pas bi nga xam ne moom la murid yi doon dund wax ne kenn fekku leen ci jamono joojee gis nga dafa mel na lu dabaatal wax ne laa anni qultu inna al iradata lam tasduq ala ahad waxuma kenn amul pas-pas jamono jooju kenn amul iraada waaye dama ne niñ ko doon dunde ak quwwa rabbaniya bi nga xam ne moom lañ àndaloon ak nuurun samadani bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon tëbb ci ñoom boobu yi kenn fekku leen ci loolu day wane maanatoom bu ñëwee ci xiima ilmiya itam mooy solo sim am ci wàllu xam-xam dañuy gis ne borom xam-xam yépp dañ ko yàgg a tagg moom téere bi wax naa léegi ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na kitaabun jamaa fa awaa te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bu amee kuñ mën a wax ginnaaw mi nan mooy téereem bi Irwaa u Nadim te nee na téere la boo xam dajale na te matale na itam waaye Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi itam wax na ni Sëriñ Basiiru ba mu ko bindee wan na ko boroom xam-xam yi mu jamonoon teel rawatina njabootuk sëriñ bu mag bi te nee na Cheikh Mouhamadul Moustapha mu baax ma nee woon na ko
ba mu ko gisee neen da koo rafetlu lool moom téere bi wax ne sëñ bi de bu amoon lenn loo xam ni yitteel na ko ci adduna sii mu di ko bàyyi xel mooy jumaam ji ak téere bi Minanul Baaxil Xadim bi loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mu baax ma moo ko seeree ci téere bi foofu lenn lay tegtale mooy téere bi kon sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha bu ko sëñ Basiiru bindoon it moom yéene woon na bind ko moom ñaareel ba da koy tëkkaleeg jumaay Tuubaa jee nga xam ne gis nañ ci jawaamiul kalim sëñ Tuubaa àgg ci wax ne ku ko sikk maanaam ci yàlla ci boppam nga sikk ndax booba yàlla may na ko ko ak fam ko àggoon ak lam ci dige wax ne bu àggee danañ gis soppiku gu rëy gu am ci lislaam ak lam ca dige woon lépp kon téere bi dangay gis kon wàccuwaay wi nga xam ne moom da ko ku mel ne docteur Amir Samb itam borom al adab as sénégali gis nañ mu tagg lool téere bi wax ne léeg-léeg nga gis ku bind ay téere yu bari loolu xëy na nit ki faw mu am xereñte doo ko man waaye nee na bind benn téere te am ca ndam lu toll nii loolu abqariya lay laaj abqariya lay laaj ku mel ne Ibnul Mualla moom wax naa léegi ne wax na wax joo xam ni ju wér la mooy lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa lawlaahu maa urifa nabiyu almustafa moom téere bi bu dul ko nag moom deesul xam dëgg-dëgg sëriñ bi nit nga xam ne as shifa bu amutoon duñ xam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Abdou Samad monsieur Abdou Khadir moom def na ci xasida gu gudd gu mat juróom-ñaar fukki bayit ak ñaar moom it wax na ci wax yu am solo bokk na ci lam wax mooy kitaabu xaali minanul baaqil qadim ahsanu ma kutiba fi cheikh alxadim wala yashukku ahadun fi ilmi saaxibihi saxiixi duna wahmi katabahu albashiru wa huwa arafu bi cheikhi min siwaahu fi ma naarifu Cheikh Abdou Samad ko am tawfiq la nit ku baax a gi noonu taqiyun xafi yal na ko yàlla sàmm wax na ne sëñ Basiiru mi ko bind mooy ki gën a xam sëriñ bi ndax sëñ bi da koo da ko jëloon tafoon ko ci boppam nanguwul woon mu sori ko sëñ boo wax na léegi ba mu bëggee jàngi mu téye ko lii la sëriñ bi doon waajal xëy na ci moom bu ñëwee nag ci ni mu séddale téere bi mën nañ ne ñaari xaaj la ko def mu am muqaddima ab tàmbali am lu ko mottali itam muqaddima bi rek doy na téere ndax ñëw na ci xelum sëriñ bi ñaw xelum sëriñ bu mag bi ak ni mu teel a fese ñëw na ci kersak sëriñ bi lu ci ne ab bunt la ko indil ñëw ci tabuk sëriñ bi ak sàmmoom ak istiqaama bi mu amoon mooy jub xocc ca yoon wa nekk noonu ci biir muqaddima boobu indi na ci mabxas bu am solo ci tasawuf cosaanul tasawuf dale ko ca njëlbéen ga ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ni xam-xam yi doone woon benn ba nim tasaaroo xam-xam bu ne doon ak fànn ak ña ko yittewoo indi fuqahaaw yi ak ulamaaw tawxid ba indi ulamaaw tasawuf ni mu sosoo moom xam-xam bi ak lañ ca taalif mabxas bu am solo ci tasawuf indi itam makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ne moom la tasawuf di jàngale waaye itam indi na itam dunduk sëriñ bi ci tàmbalee ko ci ak njëlbeenam ba ci xew-xewi géej gi ba ci tukkib gànnaar bi ba ci digganteem ak murid yi itam seenu jëflante ak tërbiye gi nga xam ne moom la murid yi doon tërbiyewu ci moom ba ci delloo gi ñu ko delloo ci ñëwaat gi mu ñëw ci réew mi ba ci njaareem yooyu yëpp gàttal na ko ci anam gu matale ci njëlbeen gi biir muqaddima boobu nag léeg-léeg mu tudde fasl léeg-léeg mu tudde latifa wala daqiqa wala idaaxun wa tamhid wala mu tudde ko baxs nga xam ne ab gëstu boo xam ne da koy def ci biir ci menn mbir wala menn masala ginnaaw loolu nag ci xaaju ñaareel bi mën nañ ne la ñëw nag ci ay bunt yoo xam ni mooy day sarxu maqamatil yaqin ci biir dunduk sëriñ bi bunt bu njëkk bi di wax ci maqaamu tawbati mooy tuub ci dunduk sëriñ bi bu bunt bu yaatu ginnaaw bu mu dugg ci maqaamum sabaru muñ ci dunduk sëriñ bi moom it ay fusool moo nekk ci biiram ginnaaw bi itam mu ñëw ci maqaamum sukru mooy sant ci dunduk sëriñ bi di bunt bu yaatu
ginnaaw mu ñëw ci rajaaw mooy yaakaar ni ko sëñ bi dunde lu ci ne itam day njëkk a indi na ko sufiyanko yi njëkk yee doon waxee ak nañ ko doon dundee doo ko indi ni ko sëriñ bi dunde indi ci misaal itam xam nga ñu bari ñuy bind day ñëw wax ne kaana nangam wa kaana wax ay nekkoon na nangam waaye moom day indi ay misaal yu jëmmal li muy wax yoo xam day wax ne maa fekke danañ ci ñëw léegi insha allah buntub ñeenteel bi buntub juróomeel bi kon mooy xawfu mooy ragal yàlla gi sëñ bi doon dund buntub juróom benneel bi aju ci dëddug sëriñ bi buntub juróom ñaareel bi aju ci tawakkulu sëñ bi mooy wakkiirlug sëriñ bi juróom ñetteel bi ak juróom ñeent bi di wax ci maqaamam rida ak mahabba mooy gërëm suñu borom ak bëgg suñu borom tabaaraka wa taala bi nga xam ne nag mooy mujjug maqaamaat yi ginnaaw ba nag la def ab xaatima mujjantal boo xam ni da ca indi seere yi nga xam ne moom la nit yàlla yeeg borom xam-xam yeeg awliyaw yeeg masaayix yi doon seere ci sëriñ bi muy bunt bu am solo itam moom it mujj googu loolu it Cheikh Abdou Samad indi na ko ci wayam yooyu ngir bañ a guddal rek ñu ñëw ci masaadir yi delluwaay yi mën nañ ne téere yi am solo yu mag yépp dellu na ci bu dee ci tasawuf dellu na ci xuutul xulub bu abu taalibil makki nga xam ne moom dara jiituwu ko ci tasawuf ci delluwaay yi gën a mag ci tasawuf dellu na ci ar risala al qushayriya bu abdul karim ibnu hawazin ibnu abdul malik al qushayri dellu na ci ihya ulumi ddin bu abu hamid muhammad ibnu muhammadin al ghazali at tuusi ñett yi moom dellu na ci lu bare am na yoo xam ne léeg-léeg da cay dellu benn yoon rek wala ñaari yoon yooyu mooy lu mel ne qawaidu tasawuf bu cheikh zarruq ak al mawahibu laduniya bu shihabuddin al qastalaani ak lu mel ne jawahirul maani wa bulughul amani bu sidi ali harazim barada ak al futuhatul makkiya bu muhyiddin ibni arabi as-suufi nga xam ne sëñ Basiru sax da ko melal wax ne qaala alcheikhu alaarifu alallaama bi muy wax ci rijaalu tawba loolu xëy na buñ ci duggee day gën a gudd waaye da doon wax ne rijaalu tawba mooy ñi nga xam ne duñ tegale birig ak morom ja ci kaw suuf ay jëmm lañ yoo xam ne ci nit yàlla yi duñ tegale birig ak morom ja sëñ Basiru wax nag ñooña sax jàmbaar lañ waaye sëñ bi am na lu mu leen rawee mooy mësta dëkk itam ci lu keneen tabax ci la indi nag wax ne Muhyiddin wax na ne ñoom duñ tegale birig ak morom ja duñ tabax waaye lu keneen tabax mën nañ caa dëkk sëñ bi nag foofu leen rawee mooy moom mësta dëkk sax nag ci lu keneen tabax lataiful minan itam dellu na ca ak lawaqixul anwar al qudsiya fi bayaani al uhud al muhammadiya bu abdul wahab sha'rani tanwirul xalak fi imkaani ru'yati nabiyi wal malak bu jalaliddin as-suyuti awaariful maarif fi bayaani tariqati al qawm bu shihabuddin as-suhrawardi ak al madxal bu ibnul xaaj ñépp xam ko ak muqaddimatu ibnu xaldun masalan dellu na ca ak al mufradaat fi garibi al quran bu abul qasim al xuseyn ibnu muhammad al maaruf bi raagib al asbahani ak lu mel ne diiwaani sëriñ bu mag bi nag ak futuhul xayb bu cheikh abdul qadir jelaani masalan ak itam téere tafsir yu mag yi ak téere xadis yu mag yi danañ ci ñëw léegi insha allahu taala bu dee jëmm yi nga xam ne daa jële ci ñoom nag moom sëñ bu mag bi ci boppam mën nañ ne mooy delluwaayam bi gën a mag minan gis naa ne loolu mooy sirru minan mooy yu bari da lay wax ne lii sëriñ bi ci boppam nettali na ma nangam ci njàngum sëriñ bi bari na luñ ciy wax waaye sëñ Basiru am na lu mu ci nettali wax ne sëñ bee ma ko nettali xam nga loolu dara da ko gën a wér sëñ bi nga xam ne moo jonjoo mbir ma moo ko nettali lii moo tax jëlee na ci sëriñ bi ginnaaw bi mag ñi itam mën nañu ñu bari jëlee na ci ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mi ngi dellu ca boromam 1930 jëlee na ci moom lu bari sëñ Marouba Gueye jëlee na ci moom mi ngi génn àdduna 1940 sëñ Massamba Khary Diop 1941 la wuy ji borom jëlee na ci moom sëñ Massamba Mbacké 1942 la génn àdduna jëlee na ci moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti moom it 1943 jëlee na ci moom Cheikh Abdourahmane Lo jóge fi 1943
moom it jëlee na ci moom. Cheikh Mouhamad Abdullah ibnu Qafal Alawi jëlee na ci moom 43 la. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, Cheikh Mafari Ndiaye, sëñ Mbacke Bousso, Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana, sëñ ma jëmbu Sill, sëñ Xamsatu Jaxate, sëñ Maxtaar Jaxate mu alqaadi ma Jaxate kala ak Cheikh Mouhamad ibnu Ahmad Maxarija ak ku ñuy wax Maxarija raisul xidma noonu la ko tudde ak sëñ Mbacke Ñang ak ku ñuy wax sëñ Abdullahi Ñaan doonoon taalibeb sëñ ma qaadi Jaxate qaadi alqaadi ma Jaxate kala ak al allaama Abdullahi ibnu ay ak allaama Abdul Wadud ibnu Sidi Abdullah ak Muhammad ibnu Uhmayd ñoo ñépp ku ci ne jëlee na ci ñoom ñu jëlee ci sëriñ bi masalan léeg-léeg sax du tudd turu kim jëlee ngir mbir ma siiw gi mu siiw ak xam gu ko ñëpp xam ndax léeg day wax ne xakaali gayru waxidin min al muridina ku dul kenn du ñaar ci murid yi nett nañ ma xam nga loolu kon day wane ne kon murid yëpp ko yëg léeg-léeg mu ne balagani an siqaatin anhu ñu wér jële naa ci ñoom ñu jële ci moom léeg-léeg mu ne xakaali baadu ahli kajoor xam nga téere minan itam bu ñu fàttali téere histoire la danañ ci ñëw histoire réew mi ngir nga xam ko dëgg-dëgg faw nga dellu ci minan itam te loolu bu koy nett li day jële ci ña ko jonjoo itam ña ko jonjoo ñoom lay jële xakaali baadu ahli kajoor xakaali shahidu iyaan ku ko fekk xakaali ahadu xilmaanihi mooy ñi àndoon ak moom xakaali ahadul muridina xaamilil amtia xakaali rajulun laysa min muridihi léegi sax da koy was wax ne du bokkul ci murid yi waaye fekke woon na xakaali rajulun kaana maahum bi sifati tarjumaan ab koo xam da leen doon tekkil moo ma nettali xakaali ahadu ixwati al aalimi al jalil nga xam ne wasf day wasfu ki ko melal loolu lu am solo la ci nettali buñ ñëwee ci diggante Minanul Baaxil Xadim ak tafsir sëñ Basiru jëfandikoo na xam-xami tafsir yu bari ci biir Minanul Baaxil Xadim xam ngeen ne ulumu alquran dañ koy lim ba mat fukk ak lu topp xaw a jege sax ñaar fukk léeg-léeg ci yenn lim yi ci ay xam-xam waaye jëfandikoo na xeeti tafsir yu bari lu mel ne tafsir ishaari jëfandikoo na ko ci biir Minanul Baaxil Xadim tafsir ishaari bi foofu ngay xamee maarifa ak sëñ Basiru kaana aarifan billahi subhanahu wa taala nitu yàlla gu mag fi nga ko xamee mooy wax yi muy wax nii ak ni muy déggee aaya ji ak maanaa yu sew yi mu ci génne lu mel ne والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه فوفو بيم كوي شرحو اندي نفا تفسير إشاري بو خامني كو خولم لير ناني رek muy tëbbulu ci leeri suñu borom yi foofu wa ala nuurin min rabbihi na ko suñu borom waxee aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas yanduru bi nuurillahi kooku rek moo mën a wax ju mel noonu moo mën a génne sew-sew yooyu maani yu sew yooyu moo ko mën a génne ngir bañ a taxaw ba tey jëfandikoo na tafsirul quran bil quran loolu moom bari na ci Sëñ Basiru day indi aay yu bare ci biir aay yi itam ngir mu leeral la ko day jëfandikoo yeneen i aay yi itam loolu it bari na ci lool ci biir téere bi ci misaal rek bi muy wax maiyatu suñ borom gi wax wa huwa maakum aynama kuntum di wax xeeti maiya yi am fa saase daa tegale aay yu bare bari maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum teg ci wa anna allaha maa al muminina teg ci maa sabirina maa al muttaqina maa al muhsinina nga xam ne xeeti maiya yi am yépp dajale na ko te lépp génnut alquran nga xam ne alquran la jël firee ko alquran ba tey tafsir lugawi am na ci ndax ni mu ko waxee moom ci boppam sax njëlbeen gi xaw tut mu nekk mu jëm rek ci wàllu ëdëb ab adib la woon loolu feeñ na ci bi muy leeral li suñu borom wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah foofu génn na ci ay sew-sewi naxwu ak piri moo xam ni mel na ne xawma ku ko ci jiitu bokk foofu génn na ku nga xam ne tafsir lugawi du foofu rek waaye bari na ci loolu misaal la ci lu mel ne fiqhul quran itam mooy déggee
atte bi maanaam aaya bi wala xadis bi nga génne ci atte fiq loolu bari na ci téere bi bari na lool ci Minanul Baaxil Xadim te loolu lu mel ne inna salaata tanha an alfahshaai walmunkari wala dikrullahi akbar foofu xëy na maanaa yam fa indi njëkkoon nañ ko ci waaye dafa ñëw dëgëral menn maanaa jëfandikoo nag yeneen i shawahid ba tey bu ñëwee ci lu mel ne ilmul iqtibaas moom mën nañ ne mooy minan iqtibaas la lépp daanaka te mooy biir wax ji nga abbu alquran wala hadis jëfandikoo ko ci wax ci anam goo xam ne kenn du xam ne lii doo wax ne waxi jàmbur lay wax loolu jëfandikoo na ko ba tey ci xeeti iqtibaas yi am yépp iqtibaas an nafsi ak xeeti iqtibaas yi am yépp al lafzi ci misaal ba nañ cee joxe misaal lu mel ne al iqtibaas al ishaari bokk bi muy wax ci bi mu nuy melalal dégg nga génnug sëriñ bi foofa wax na ba àgg ci wax ne fa kaana dalika al yawmu baaban baatinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al adab xam nga loolu alquran la loolu ñu tuddee iqtibaas loolu bari na lool ci biir alquran bi muy wax sëriñ bi itam am na fu mu wax ne xaalafa sheytaana wa huwa yaiduhu alfaqra wa yamuruhu bilfahshaai wa waafaqa allaha wallahu yaiduhu magfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim loolu bari na lool ci léeg-léeg mu def iqtibaas lafzi boo xam ni wax ne wa tursilu samsu lxaqi wa tursilu samsu lxaqi walhidayati alayha ashiataha almunishata fa aatat ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha xam nga loolu alquran la mi ngoog loolu bari na lool ci biir Minanul Baaxil Xadim ñaari iqtibaas yépp ngir bañ a guddal rek lu mel ne asbaabu nusul ilmu asbaabu nusul itam bari na ci biir Minanul Baaxil Xadim xam nga yi ñuy wax sax day mel ne da nga génn siirab sëriñ bi waaye ci biir jàngale gi muy jàngale sëriñ bi nettali gi muy nettali dunduk sëriñ bi jàngat gi muy jàngat mbir yi xewoon ci réew mi ci lay duggaale ci xam-xam yi may wax ni nga xam ne asbaabu nusul itam feeñ na lool ci biir Minanul Baaxil Xadim te loolu bari nay misaal bi muy wax bi tubaab yi génne sëriñ bi te ñu def ay xaaj ñii ne nañ ko faat ñii ne nañ ko génn réew mi ñii ne nañ ko tëj ñii kenn ku ne joxe xalaatam foofa dafa jaaraale wax ne sanana muqtafaahu sallallahu alayhi wa sallama bayna tawaifi mushriki qurayshin fi makkata al mukarrama wallahu xayrul maakirina fekk boobu la ko njëkk dafa wax ne ñoom xalaat ñetti xaaj yooyu nga xam ne moom lañ xaaj waaye dafa wax ne loolu dafay nuróog la amoon ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam te loolu mooy sababu nuzulu aaye bi nga xam ne moom la tudd léegi moom la jëfandikoo li yusbituhu aw yaqtuluhu aw yuxrijuhu wa yamkuruuna wa yamkuru law aaye boobu gis nga sababu nuzulam da ko génne wàlle ci biir wax ji loolu ku dellu ci téere bi docteur Alxaaji Njaay def di nga ci gis yu bëree bëri misaal yu bëree bëri shawahid yu bëri yoo xam ni du fi xaj ba tey usloob bi mu jëfandikoo itam manhaj maanaam xam-xam yi ne ci biir bokk na ci masalan xam-xamu xadis da ngay xam ne sëñ Basiir ku ci géeju woon la ilmu taxrijil ahadis da cee bari lool xadis bu mu indi bu nekkee ci as saxiixayni muy Buxaari ak Muslim da koy tudd wax fa mu ne mel na ne itam
Buxaari lay jiital ci Muslim ni ko borom xam-xam mi yàgg dëppoo. léeg-léeg itam mu tudd fa mu ne wala mu wax wa fi saxiixi bu waxee wa fi saxiixi rek ma nga ca Buxaari wala ma nga ca Muslim waaye léeg-léeg bu nekkul ci téere yooyu day wax téere ba mu ne wax ne wa fi Tirmisi nga xam ne mi ngi ci sunan Tirmisi masalan wala mu wax ne qaala fil xilyati nga xam ne ma ngi ca xilyatul awliya bu Abu Nuaymin Asbahaani léeg-léeg mu tudd delluwaay bi waaye léeg-léeg sax mu indi sanad bi sanadu xadis bi wala mu tudd rek xadis bi wala mu tudd saxaabi bi ko nettali léeg-léeg itam ngir xam gu ñu xam xadis bi day tax mu tàyyee nag tudd dégg nga wér ko xadis bi fu mu toll loolu am na ci wax rek ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani ndax xadis boobu day xadis bu ñëpp xam ak wéram amul kenn ku ci werante léeg-léegi sax mu dajalee mboolem turuqi xadis bi xadis day am ay turuq yu bare bare léeg-léeg mu dajale turuq yépp te loolu ku ne xam na ne bala nga déggee maanaa ci xadis faw nga mën a dajale turuqi xadis yépp loolu moom imaam Ahmadu Hanbal loolu la daan wax ak ku mel ne Yaxya ibnu Ma'in ak Ibrahim ibnu Saïd al-Jawhari ba kenn ci ñoom wax ne qad qultu fal qawlu ma'rufun bi qaa'ilihi walaysa aalimu amrin misla jaahilihi ida ata xabarun tufra shukuuku bihi wa lam yabin laka fandur turqa naaqilihi loolu nag léeg-léeg sëñ Basiiru def ko ci biir téere bi sëñ mi ngi wax ne ma waxtu wi jeex na waaye ci tënk rek loolu bari na fu mu ko jëfandikoo dañ ci tàyyee kon indi ay misaal ba tey xukkumul xadis léeg-léeg mu àtte xadis bi itam mu ne ma way bismillah maa ngi jékkalu sëriñ bi di kon ci gàttal rek léeg-léeg mu àtte xadis bi itam wax ak wéram fu mu toll mu wax léeg-léeg mu wax ne wa ma saxa fi l xadis wala wa saxa fi l axbaari wa fi l xadis as saxiix ci misaal bi muy wax woor gi sëriñ bi doon woor koori farata yi ak koori ngàtt nga yi dafa wax ne sëñ bi koori ngàtt nga yi da ko daa woor rawatina nag yi ci gën a wér wa akaduha indahu asaxuha riwaayatan yi ci gën a wér yooyu la gën a fullaal ci woor ko moom sëriñ bu mag bi léeg-léeg mu wax ne diw sàngam wéral na ko wax ka ko wéral ka nga xam ne moo àtte xadis bi léeg-léeg mu wax ne kama fi tirmisi wa saxahu léeg-léeg mu wax ne saxahu at tirmisi wa gayruhu tirmisi keneen léeg-léeg mu wax ne qaala ibnu xajar wa saxahu alxaakimu léeg-léeg sax mu dugg ci asalib yoo xam ni ku xëreñu ci ilmu mustalax al xadis mënoo caa dugg te mooy mu wax lu mel ne bi yonente bi demee Taif ak lam fa jànkoonteel ak lam wax ca mujj ga allahumma ilayka ashku dufa quwwati wa qillata xiilati riwaaya boobu ba mu koy nettali dafa wax ne qaala sallallahu alayhi wa sallama kama thabata an ibni ishaq wa talaqatuhu al a'immatu bil qabul wax ne jëli nañ ci ibnu ishaq te imaam yëpp aima yëpp kilifa yi borom xam-xam yëpp nangu nañ li wax ji loolu day junj ne ci biir xadis bi ñi ko nettali ku mel ne ibnu hajar al haythami da cee wax ne muhammad ibnu ishaq ibnu yasaar de dañ koy jam te ci ñi nettali xadis bi la bokk foofu nag moo tax suñ wax ne talaqathu al a'immatu bil qabul loolu la imaamu Shafii defoon ci xadisu laa wasiyata li waarisin wax ne laa yusbituhu ahlul ilmi walakin al aamata talaqathu bil qabul ibnul qayim itam al jawzi itam wax na yennate xadis laa wasiyata li waaris huwa tahuru maauhu lxillu maytatuhu ida ixtalafa almutabaayiaani addiyatu ala alaaqilati xadis yooyu yëpp dafa wax ne moom it xëy na saxul waaye talaqathu al aimatu bil qabul
même lu mel noonu it la Cheikh Mouhamadul Bachir def gis nga ci xadis bee kon foofu da ngay déggee ne sëñ Bachiru muhaddis la bu mag sax nag waaw te ku bari lum yër la itam ci téere xadis yi ndax téere yii may wax bari na ñoo xam ne ñi ngi leen di jàpp borom xam ba léegi si fi ne yëraguñ ko mustadrak bu imaamul xaakim sunanu at-Tirmizi sunanu abi daawud ak yi ni demee am na ñoo xam ne ba léegi mënaguñ ko yim léeg-léeg itam diggam ak matnu xadis bi fi ne lii ma wax mooy isnaad bi waaye matnu xadis bi itam am na nu mu ciy doxale am na ci manhaju boppam te mooy ci lu gàtt rek day sonne wax matnu bi lafzu bi ko yónente bi waxoon léeg-léeg itam mu sarxuwaale xadis bi léeg-léeg itam mu ballu ci ab àtte fiq léeg-léeg itam mu génne ci maanaa mu sew ci biir xadis bi yooyu yëpp da koy def léeg-léeg itam mu génne ci njariñi xadis bi nekk noonu itam waaye xadis yi itam da koy delloowaat ci dunduk sëriñ bi itam maanaam day jàngat dundu sëriñ bi ci biir xadis ndax sëriñ bi dundam day jëmmal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ci misaal rek li sëñ bi wax ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama bi mu koy jàngat dafa wax ne yaani alladi jacala nawmahu ibadatan kawnu qalbihi wa huwa naimun yudabbiru aaya ginnaaw xolam mi ngi settantal ay alquran yi kon ak nelawam dégg nga jaamu yàlla la ndax settantal ay alquran tadabburul quran loolu jaamu yàlla gi gën a mag ci jaamu yàlla yi la bokk daal cee teg nag ne qaala sallallahu alayhi wa sallama inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi gis nga xam ne kon dundug sëriñ bi waxtu wu ne lu mu ci wax it da koy lëkkale ak dundug yonente bi ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xadisam moo tax day tegtalu ci xadis bi di ko sarxu di ko firi waaye itam léeg-léeg mu sukkandiku ci delluwaay yi xadis yu mag yi lu mel ne sarxu saxiix al Buxaari bi nga xam ne moom la moo gën a séwee ci sarxu ibnu Battal sarxu ibnu Battal dellu na ci lu bare bare bari léeg-léeg mu sarxu xadis bi dellu ci fatxul baari fi sarxi saxiix al Buxaari bu alxaafid ibnu Hajar al Asqalaani léeg-léeg mu sarxu xadis bi dellu ci irsaadu saari li sarxi saxiix al Buxaari bu Sihaabuddin Ahmad ibnu Muhammad al Xatiib al Misri bi ñu gën a miine ci alqastalaani ñetti sarxu yooyu mooy delluwaay yi gën a mag suruux yi gën a mag ci suruux xadis yi te dellu na ci léeg-léeg ngir sarxu xadis léeg-léeg sax mu sarxu ab xadis ci beneen xadis loolu it bari na lool ci téere bi fi mu waxee laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili foofu boo fa demee dangay gis mu indi yeneen i xadis sarxoo ko génne ca itam maanaam boppam itam ba tey bokk na ci li gën a ràññeeku ci mën hëjam ci digganteem ak xadis ci téere bi mooy déq bi muy am moom sëñ Basiru ndax bu la waxee matnu xadis bi da lay wax ne al lafzu li fii muslim te boo demee fekk ko ca léeg-léeg mu ne la hada al xadisu fi saxiixayni wa gayrihima léeg-léeg mu ne la kama fi lafzi al xadisi wa huwa fi nasaa'i wa ibni maajata te boo demee fekk ko fa léeg-léeg mu ne la fil Buxaari nga xam da lay wax fa mu nekk moom lafzu bi léeg-léeg sax ab xadis bu gudd mu jëfandikoo ko ci ay bërëb yu wuute dagg ko comme ni imaamul Buxaari def ci ni mu tërale bunti téeréem bi loolu mën nañ ci am ay misaal lu mel ne man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan am na fu mu ko jëfandikoo waaye dem na ba mu yàgg mu jëfandikoo ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida daani ba mu yàgg mu jëfandikoo ana inda danni abdi bi dégg nga ba mu yàgg mu jëfandikoo way ni ataani yam si ataytuhu hër wala te yii ñoo bokk benn xadis loolu borom xam xadis yi dañ ko daa def
Buxaari moom noonu la jëfandikoo ci bunti téeréem bi. ba tey léeg-léeg ci biir xadis bi du ca yem ab saxaabi yi buñ tudd ci biir xadis bi wala bi ko nettali mu jàll nag ci ak dundam wax ca lu bare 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 ni mu def ci Sayyidina Abu Bakar Siddiq léeg-léeg itam mu def iqtibaas nassi ci biir xadis bi nga xam ne day wax ba mu yàgg mu dugal ci ab xadis nga xam ne boo xëreñut te xamoo woon xadis bi doo xam ne lii wax yonente bi la iqtibaas léeg-léeg mu def ko itam iqtibaas ishaari loolu amee na ci waxi sëñ bi ida massani durrun aw yaxtajtu ad'uhu duaan xafiyan baadama leylu qad daja ba mu cay wax dafa wax ne ba wax ne kayfa laa yattaxidu leyla rabian man yushahidu sarmadan yada rabbihi mamduudatan baydaa fi lleyli li yatuuba musii'u nahaari saxaa ba ak ci wax ne wa arafa yaqinan anna rabbana yanzilu kulla laylatin ila samaai dunia fa yaqulu hal min daa'in fa astajiba lahu gisul wax joo xam dafa fees dell ak leeru ruux waaye gis nga xadis yu bari ñaari xadis jëfandikoo na ko itam ci biir nas boobu kon iqtibaas yi dana koy def lu baree baree bare léeg-léeg sax am na itam li ñuy wax riwaayatul xadis bil maana jëfandikoo na ko doonte bëriwut ndax moom li ci ëpp day jëfandikoo riwaay lafzu bi ba yonte ba wax waaw mi ngoog kon téere Minanul Baaxil Xadiim téere la boo xam ni bu fees dell ak i xam-xam la mënoon nañoo ñëw ci diggante téere bi ak taarixu Sénégal am na lu bari luñ ci bëggoon a indi téere bi docteur Alhaji Ndiaye day ak sa wax ne mën nañ ko tudde Minanul Baaxil Xadiim yu demee noonu fii taarixi fi Sénégal wala yu demee noonu maanaam taarixu Sénégal la moom daanaka moom lay jàngale ba tey mënoon nañoo ñëw ci diggante téere bi ak maandu gim ci jëfandikoo ci du taamim comme suñu classe gi ni ñuy def nga xam ne da ngay wax mbir nga wax ko matale ko ñëpp taamim wax ne lépp nii la demee moom day settee nga xam ne waxi ku ragal yàlla ku sàmm mooy wax moom ngay xamee ci biir téere bi ba tey mënoon nañoo ñëw ci diggante téere bi ak muqaarana loolu am xam-xam la léegi ak tarjeex te bari na lool lu muy muqaarana dunduk sëriñ bi ak dunduk saxaaba ya ak dunduk yonente bi ak ñi àndoon ak sëriñ bi ak ñi àndoon ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekk noonu mënoon nañu ñëw ci al asrar al balaaxiya yi mu jëfandikoo nag te loolu mboolem xeeti xam-xam ulumul balaaxa te mooy ilmu al bayaan al badia ak maani yépp dafa feeñ ci téere bi mënoon nañu ci lu mel ne istidraad masalan ni mu ko jëfandikoo ci biir téere bi ak lu mel ne saj'u moom mën nañ ne mooy téere bi ak xeeti asraar balaax yi ñu xam yépp ni mu ko jëfandikoo ci biir téere bi ba tey diggam ak way sëriñ bi itam ak diiwaani sëriñ bi itam am na lu ñu ci waajaloon bëggoon cee jëw ak ni mu ciy delloo nga xam ne léeg-léeg mu leeral ci mbind sëriñ bi loo xam ni bu dul woon ak minan mën naa réer ndax léeg-léeg mu leeral li tax sëriñ bi woy xasida gi léeg-léeg mu leeral diggante xasida gi laale gi mu am ak yeneen xasida yoo xam ni yu xaw a jegeek moom la am na manhaju boppam boo xam ni oustaz docteur ci téere bi mu tuddee Cheikh Mouhamadul Basir wa manhajuhu fi taalifi kitab Minanul Baaxil Xadiim leeral na ci manhaju sëñ bi ci ni muy delloo ci mbindum sëriñ bi
loolu it wàll gu yaatu la ci biir téere bi. loolu mën nañ ne ci gàttal rek moo doon waxtaan wi. maa ngi jégalu bu baax. téere Minanul Baaxil Xadim daal li naar boobu wax Ibnul Mualla daal rek moo ci wér mooy lawlaahu maa urifa alxadimu kama shifa lawlaahu maa urifa annabiyul Mustafa. noo ngi jégalu bu baax delloo jégluwaat kilifa gi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.